Omar Maham Diallo l'islam am na ko diine am na ko magistrat bu ponkalu magistrat li may wax nii waxuma pour internaute mais may ma famille judiciaire muy avocat yi di magistrat yi nekk ci biir magistrature acteurs yi kenn du dindi virgule ci li may wax. Ousmane Sonko de xalaatu loolu ci moom. waaw may ma rek c'est-à-dire Ousmane Sonko nekkul ci fayantoo. waxuma loolu ci li nga xam ne moo ko concerné dañuy waxtaan wax ju sell. du nit ñi dégg. man Maham Diallo c'est mon ami dama ko assumé. nit ku baax la dama ko assumé gis nga man bëgg man du ma naa fexe de. ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi di jéggalu nag ci géej gi ñu gëj a dégg waaw biisi rek yéen a ma gën a xam et des fois aussi li ngay bëgg a wax nit ñi dañ koy wax aussi xam nga coowal Bougane bi jaar na fi déclaration son excellence le président de la république yi fi jaar mais daanaka amuñu woon jot te kontaan nañ aussi si nit yi ni ñuy traité mbir yi am nga waaw daal am na solo daal maa ngi kontaan di wax ni ngeen gën di partager gën di abonné su ngeen ñu gëjee dégg rek xam ni dañuy jàpp wala des fois li ñuy bëgg a wax nit ñi dañ koy wax donc nu ne kon du ko jar donc nag di féliciter gars yëpp di kontaan aussi si génn sorti Mimi Touré bi macha allah kontaan nañ ci trop li ma wax loo nag man tontu gars yi ne ci biti du ma ci sawar ndax daanaka ñëpp a koy def mooy bu Bougane waxee Thierno Bocoum et cetera Sellu wala waa Benno du ma ci sawar parce que boo ko bëggee def daanaka da ngay jaaraat fi gars yi jaar rek parce que gars yi daanaka ñëpp ay tontondoo mais man fi may gën a prêter attention mooy projet bi dañ koy aar ci li ne ci biir te war koo mën a yàq te ne ci biir projet bi comme li ma waxoon rek Cheikhul Khadim maam Cheikh Ibrahima Fall dafa ne woon yoonu murit sëñ Bamba ñag na ko kenn mënatul jóge ci biti ñëw yàq tool wi maanaam comme tool la sëñ Bamba ñag na tool wi waaye li yàq tool wi mu ngi ci biir ñag wi projet bi it la plupart li ñu gën a li may gën a focus mooy ñi nekk ci biir projet bi wala ñu mbubboo projet bi wala ñu doon xeexal projet bi wala ñu sonn ci projet bi wala ñu xeex ci projet bi wala ñu bokk ci ba pare des fois ñuy wax yenn kàddu yoo xam ne daf lay jaaxal loolu dama ciy focus te ñooñu du ma leen baal te ñooñu du ma leen bàyyi du maanaam mun naa sax noon bi wax ma bàyyi mu jàll mais ki nga xam ne dafa ne ci biir yëkkati yenn kàddu yi di koy wax loolu dafay nekk obligation ñu taxaw alerter leeral wax ni lii kat du kàddu bi ñuy xaar ci képp koo xamante ni nii xeex nga ngir projet bi. léegi nag li tax ma bëgg a wax mooy dama seetaan benn émission sans limite ku ñuy wax Ibrahima Sall maa ngi koy jaajëfal ndax il est très brave jàmbaar la xeexkat la sonn na ci projet bi ba bokkoon na ci ñi exilé kon dem Mali kon moom jàmbaar la kenn waxatu ko waaye li mu ko dégg mu wax ngir bëgg a seedeel Maham Diallo lu rafet loolu vraiment grand frère maa ngi lay ñaan génnal ci oto yi yàq yooyu daf lay décrédibiliser kese ñun nag waxkat yi on doit faire très très attention ñun ñi nga xam ne ñoo ngi wax ay milliers de personnes du ñu suivre dañu def attention bu baax yàgg naa ko wax te dam koy waxaat mooy que dañuy dem ba foog ni ñi ñuy déglu seen bopp yi suuf su nangu la ba loo ci ji mu sax ñun ñi nga xam ne ñooy waxkat yi ñi di ñu déglu dañuy dem ba foog ni ñun danoo am quelque chose de plus moo tax nit ñi di ñu déglu par rapport ak ñi ñuy déglu moo tax ñu ñuy déglu dañuy dem ba foog ni ñoo gën a muus ñi ñuy déglu wala dañuy dem ba foog ni jàpp nañ ni ñi ñuy déglu complexe nañ ñu ba lépp luñ leen bëgg a gëmloo leen ko te c'est loolu lu garaaw la erreur bu rëy la te ñun ñuy wax dañ koy def gis naa ko ci Babacar Touré bu Kewelo dama koy suivre am respect ci moom jéem na ko fi ne daf ñuy jéem a setalal général Moussa Fall parce que soi-disant général Moussa Fall peut-être xaritam la wala dañu am ay relation te ku ñu naw la jàmbaar la waaye des fois émotion daf leen di jàpp wala bëgg aussi lu neex nit ba dañuy sax nit du gis nga nit dañu lay toroxal mais waroo toroxal sa bopp nit dañu lay weer mais waroo weer sa bopp nit dañu lay yàqal mais waroo yàqal sa bopp nit munoo am autorité am li nga xamante ni moom mooy crédibilité sooy wax nit ñi di la déglu ngay def sa liggéey mu rafet bëgg a défendre nit wala bëgg lu neex nit
tax ngay toog di wax loo xamante ni daf lay yàqal loo xam ne parce que man j'en doute est-ce que kon Ibrahima Sall lépp lum ñu musaan di expliquer kon dëgg la ndax li mu wax ci Maham Diallo mais même un bébé de 2 ans xam na ni li muy wax nii du dëgg et puis sax booy layal nit sax nga daw ni man damay wax te yàlla tax mais dafa ne sama xarit la waa léegi Maham Diallo ku nekk bu défendre xaritam kon kaso bee kenn du fa dugg kenn du fa des où est la logique de défendre Maham Diallo de dire que nit ku yàlla la nit ku baax la comme si que Maham Diallo ñun xamuñu ko daf fi ñëw nii rek moom ju nekkul woon de amul lu mu fi def nit ñi gis ko te les faits sont maanaam les faits sont têtus les gars il faut arrêter d'insulter l'intelligence des Sénégalais moo bi dama koy faral di wax lu bëri te dama gis ni chaque jour rek lu ma ko wax ndekete doyut comment se fait-il que un Sénégalais toog nit ñi di ko déglu muy défendre général Moussa Fall tama ne bu bëy réeree sàmm mooy fay naka la nit mën a toogee nit yi di ko déglu mu bëgg a défendre général Moussa Fall naka la nit mën a toogee nit yi di ko déglu muy défendre Omar Maham Diallo loo xam ni ça date pas des siècles ça date pas des années c'est presque barki Dembo Ndiaye et les faits sont têtus nga bëgg a toog parce que Omar Maham Diallo sa xarit la wala mës na la defal lu baax au nom de ça seulement ak lu mu yàq ci Sénégal ak lu mu def ci Sénégal nga bëgg ko défendre ci aux yeux des Sénégalais Ibrahima Sall vraiment bi ma lay déglu dama rus dama tiit dama ne est-ce que nit war na niveau maanaam man sa niveau jàpp naa ni dépassé na fii Omar Maham Diallo moom moo yóbbu dossier Adji Sarr chambre criminelle su ma juumul Omar Maham Diallo la rapport gendarmerie wàcc ci ay loxoom Omar Maham Diallo moom moo dossier Adji Sarr moom lu ci dee ci ay nit Omar Maham Diallo la ñaata nit la Omar Maham Diallo yóbbu kaso ci ay caaxaanu Macky Sall c'est Omar Maham Diallo laa tey Ibrahima Sall bëgg ñu ko seedeel nit ku baax ok anyway j'accepte bëgg ñu ko seedeel jullit anyway j'accepte mais bëgg ñu seedeel ne Omar Maham Diallo sax dañ ko war a bàyyi mu continuer fa mu nekkoon quoi loolu nag laa mën naa la nangul yooyu yëpp quoi baax na si yow gore na si yow nitu yàlla la si yow mais de fait que nag nga dem ba ne léegi nekkul képp ku musoon tëj Jomaay wala nga tëj Sonko wala nga def dara dañ la fi war a jëlee dem bay défendre que ni Omar Maham Diallo ak ñu mel ni ñoom war nañu mën a desaat fii ma ni Ibrahima Sall nag tontu ko daa jot nag lu ma ñàkk jot dinaa tontu Ibrahima Sall remettre ko à la raison ne ko gaynde wax ji ngay wax bu amee ku muy yàqal yow Ibrahima Sall la tudd wax ji ngay wax bu amee ku muy yàqal ndax du dugg ci benn bopp sénégalais amul benn sénégalais bi lay gëm même Omar Maham Diallo gëmu la amul kenn ku lay gëm ci wax ji ngay wax amul ci bopp sénégalais boo mën a setalee Omar Maham Diallo waxuma la nag nga kay layal banaan war na fee mën a des kon wax ji bu amee ku muy yàqal yow lay yàqal kon dama lay alerter mon frère génnal ci li nga nekk nañu waxte yàlla tax arrêtons ce jeu c'est très dangereux de défendre l'indéfendable essayer d'être l'avocat du diable sénégalais nañu ragal yàlla sénégalais ñeme na yàlla ragal moroomu doomu aadamam sénégalais ñeme na tooñ yàlla ñeme na wor ñeme na wax weddi boppam à ce point ñu bëgg a toog Omar Maham Diallo def fi lu leer nañ nit ñi teg ci seen bët tey Omar Maham Diallo sa xarit la nga ni da nga koy défendre même bu jaree nga décrédibiliser sa bopp c'est pas intelligent mon frère tu as assez lutté pour ce projet mu jaral la nga toog bokk génn sa réew mu jaral la lu nekk tey bul ko yàq ndax benn énergumène ku tekkiwul dara irresponsable ku gëm yàlla dinañ la jox dossier Adji Sarr nga di ko yóbbu chambre criminelle kon nan ban Omar Maham Diallo nga nu bëgg a présenter ku gëm yàlla ku ragal yàlla vraiment je suis tellement déçu bi ma déggee kàddu yi te du moom kese y a beaucoup de gens qui sont wane nañ lu rafet ci projet bi mais des fois da nga leen di gis ñuy nekk ci position yoo xamante ni nii c'est comme si que dañu bëgg a leurrer les Sénégalais te ñun nag duñ fi nekk mukk di seetaan ku mu mën a doon
ak foo mën a bokk ak loo mën a représenté ba ci Ousmane Sonko su taxawoon di wax lii ci Omar Maham Diallo ma génn def vidéo na ko li nga wax nii ak lii dëgg c'est diamétralement opposé. kon Ibrahima Sall mënuloo taxaw fii bëgg ñoo wax ci Omar Maham Diallo lu rafet wala lu baax lu Omar Maham Diallo jëful ñu teg ci suñu bët. kon fa ma dugal Ibrahima Babacar Touré bu Kéwoulo ba muy défendre général Moussa Fall mi jiite gendarmerie ñuy rey sénégalais yi di jël xale bu am 8 ans di ko def bouclier mu jiite gendarmerie ay doomu Sénégal Fulbert Sambou Didier Badji di ay militaire nekk ci sous ses ordres disparaître pippewu ci moo seetaan njabootu Fulbert Sambou ba jabaram génn àdduna xoma Didier Badji kooku tey ñu bëgg ko blanchir yow tey jii ñaata doomu aadama ñoo dee ci dossier Adji Sarr te Omar Maham Diallo moo yoroon dossier bi Omar Maham Diallo ñaata doomu Sénégal la tëj ci kaso bii ngir bëgg lu neex Macky Sall c'est Omar Maham Diallo la bu dee moo gëm yàlla kon Sénégal ku gëmul yàlla fanaanu fi c'est Omar Maham Diallo bu dee moo ragal yàlla Sénégal kon ku ragalul yàlla fanaanu fi bu dee c'est Omar Maham Diallo loolu la ñu war a bàyyiwaat ci justice bi kon nañ jëli jiwaat Macky Sall indi ko mu doon président jaratu ko. kon il faut arrêter d'insulter l'intelligence des Sénégalais encore une fois je le dis et je le répète. je n'accepterai jamais ku nekk ci ñun osé foog ne am nga audience nit ñi ñu ngi lay déglu ba nga bëgg a wax loo xam ne amul je sais bien l'intelligence des Sénégalais gëmuñu la mais dafay baax ñun ñu génn teggi say kàddu comme ni Jambal Diagne bu génnee wax nuñ koy teggee comme Bougane bu génnee wax nuñ koy teggee keneen bu génnee wax lu dul dëgg nuñ koy teggee yow ça ne veut pas dire que da ngaa bokk ci xeex bi bokk ci projet bi di wax lu favorable projet bi boo génnee wax lu teguwul dëgg ngir bëgg a neexal ay nit dañuy génn ne la Ibrahima pour ñu quitte avec notre conscience dañuy génn ne la non frère dëgg la ñoo far ñoo ànd dëgg la gëm nañu la dëgg la jàmbaar nga waaye li nga wax nii ak dëgg wuute na man fii laa ne kon Ibrahima Sall ngir yàlla ak yonent bi dimbali ñu rek nga baal ñu nga génn si li nga nekk nii Omar Maham Diallo munoo ko défendre ci suñu kanam munoo ñu ko wan xam nañ ko lim fi jëf ñu ngi koy gis te les faits lu factuel la ngir yàlla yonent bi Sénégal nañu moytu parloo nañ moytu bëgg lu neex nit ba ñuy wax lu dul dëgg nañ moytu jéem a sàng nit loolu c'est très grave cette hypocrisie là on doit l'arrêter il faut arrêter définitivement cette hypocrisie lii ça ne règne pas avec jubal jubbanti nit ki on ne peut pas vouloir quelque chose au son contraire munoo ànd ci lu dul dëgg di ko xeex tey jii nga bëgg a défendre koo xamante ni bañ lu dul dëgg loolu il était au cœur cette contradiction là munoo ko expliquer sénégalais yi amoo intelligence u expliquer ko sénégalais yi ba mu dugg ci seen bopp Ibrahima Sall même si vous avez l'intelligence nga expliquer ko sénégalais yi sax sénégalais yi ñoo la ëpp xel ba munoo dugal ci seen bopp loo xamante ni dëgguwul te munul nekk nañu maytu ñun waxkat yi ñu nekk ay complexe ba yaakaar ni ñun lépp lu nekk mën nañ koo dugal ci bopp ñi ñuy déglu ñoo ñu gën a muus ñoo ñu gën a xam naka la ñun ñoo leen ëpp làmmiñ wala ñu gën leen am jot wala ñu nekk ci position bu ñu mën a waxee mais wallahi ñoo ñu gën a xam ndax buñ fekkoon ne xamuñu ràññewuñu suñuy wax dëgg duñ ñu mën a déglu duñu xam ne dëgg la ñuy wax ba mën ñoo dégg mais xam lan mooy dëgg xam lan moo baax moo tax ñu ñuy déglu parce que lu baax la ñuy wax mais suñu demee ba bëgg a wax leneen ñoom dañuy taxaw ne ñu génn leen ci li ngeen ne kon ñoom yeewu gi ñu yeewu ak xam lu baax li ñu xam lu baax moo tax ñu dinu déglu mais du suñu jàmbarte wala suñu intelligence bu ñu am wala quelque chose de plus envers eux par rapport ak eux non amuñu lenn luñ leen ëppalee ay sénégalais lañ comme ñun gën ñoo xam fuuf gën ñoo jàng kon bu ñuy wax nañu seet ni ñi ñuy waxal suñuy nawla nañu nawlanteeg ñi ñuy déglu ñun youtubeurs yeeg liveurs yeeg chroniqueurs yeeg journalistes yi nañu nawlanteeg ñi ñu déglu ñi fi nekkoon ñàkk a nawlanteeg sénégalais yi moo taxoon ñu taxaw jàkkaarloog nit ñi naan ñu benn car boo xamante ne nii xam nga ñeneen cocktail molotov lañ ci dóor terroriste lañ ñàkk a nawlanteeg ñun ak suñuy intelligence yi moo tax ñu jàkkaarloog ay ñun naan ñu ay commando ñoo fi wàcc ñoom Antoine Diome ñàkk a nawlanteeg ñun moo tax Antoine Diome jàkkaarloog ñu naan Café Touba lañ tuddee cocktail molotov parce que jàpp nañ ñu on ne réfléchit pas il ne faut pas faire ces mêmes erreurs il ne faut pas que ñun suñu niveau de réflexion fu mu toll ñu jàpp ne ñi ñuy déglu ñoom ñoo yem te ñoo ñu gën a xam foofu xam nga ni waxu dof weesuwul lii ñu ji Ibrahima Sall jàkkaarloog sénégalais yi di ko wax ngir défendre Maham Diallo
et puis il ose taxaw naan ñu Maham Diallo suma xarit la léegi parce que sa xarit la da nga koy défendre mais xanaa booy défendre sax nga muus nga daw bépp relation boo am ak moom nga ni da nga koy défendre rek te yàlla tax ci de l'autre côté yaa ngi dal ci kaw Alioune Sall naan defe yàlla parce que non mais c'est grave. kon encore une fois Ibrahima ressaisis-toi nga dellusiwaat ci rang yi nga génn ci li nga ne waaw fii képp koo xamante ni yaa doon liggéey ak Macky Sall bi muy lor askan bi yaa ngi ànd ak moom musoo koo dénoncé démissionné woo waratoo ànd ak waratoo jiite lenn ci réew mi ñun lii la ñu gëm te lii la ñuy wax rupture totale képp koo waxuma la nag Omar Maham Diallo nga xam ne il était au cœur yow boo ñu waxoon sax koo xam ne xamuñu ko peut-être mais koo xam ne Omar Maham Diallo sénégalais yëpp a jàpp turam lim ñu dunduloo fii ci biir réew mi Ibrahima Sall bëgg a xëy bëgg ñoo balancer Omar Maham Diallo mais de qui se moque-t-on képp ko mës a ànd ak Macky Sall muy juge muy procureur muy magistrat muy policier muy loo mën a doon waxuma la nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon au cœur di mais ñooñu nan la ñu mën a àndaatee ak ñun ñooñu nan lañ leen mën a défendre bay xalaat ni war nañ leen fi mën a bàyyiwaat kon encore une fois su bay réeree sàmm mooy fay te ñoom ñoo nekkoon sàmm yi na justice bi gaaw ci ñoom teggi képp koo xam ne sa loxo dafa duggoon ci li xew ci Sénégal ci lu ñaawteef lépp lu ci yoon wax nag ñu teg ko ci ñun lii la ñuy réclamer te loolu la ñuy xaar ci projet bi te ñu gëm nañ ko te gëm nañ ni ñu jiite dinañ ko def keneen ku ñëw na di ruube dinañ génn ne la fi nga nekk baaxul soo ñu déggul nag ñu gat sa yow waaw ndax jaay laa la fa ca rajo ñoree ñun dañoo ràmm ba wér ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex waaye soo bëggee dëgg-dëgg jàppal c'est le bon TV jaa ngeen jëf